alors salaamaaleykum wa rahmatullah chers internautes. Au fait ma ñëwaat juste donc def benn njàngat bu ndaw ci la situation de l'Assemblée nationale. Situation boo xamante ni mën naa ko tudd la turpitude donc de l'Assemblée nationale. maanaam jéye joo xamante ni assemblée ci boppam moo ci dugal boppam. et li tax mu dugal ci boppam nag moo di évidemment ñoom la ñu daan nekk di koy dundee di nekkutoon l'état de droit. dañoo defoon l'état de fait un état de droit maanaam doxale li mu leen neexee te teguñ ko fenn parce que jàppoon nañ ñoo fi nekk. alors je demande à tout le monde ku ko mën a partager mu partager ko léegi nag tey dem nañ ba li ñuy faral di wax ni waaye ren lu nekk rek ci sa loxo lay nàcc. aujourd'hui dañu jàppoon ni le seul pouvoir qui leur reste mooy ñu jël assemblée nationale yi def ko moyen de pression contre le régime actuel. mais malheureusement ñoom ci seen jëmi bopp comme respecté wu coon seen bopp respecté wu ñoon askan bi aujourd'hui la ñu rendi woon démb tey moo nekk dara ji nàcc seen mooy si seen i loxo. ils veulent entendre le président donc comment dirais-je le premier ministre faire sa déclaration donc de politique générale au niveau de l'hémicycle comme ni nga xamante ni autrefois avant la suppression donc du poste de premier ministre noonu la daan doxale évidemment parce que nous sommes dans un régime donc présidentiel. et dans ce régime même fekkee ne la pratique est semi-présidentielle mooy li nga xamante ni tey jii bu ñu di gisee président premier ministre di ñëw devant donc le peuple l'Assemblée nationale di def déclaration donc de politique pour assumer ses responsabilités et la politique bi mu war a mettre en œuvre parce que il est le garant de l'application donc de cette politique au niveau national une fois que le président de la République donc édifié ko ci lu mel noonu. aujourd'hui ñu gis ni doxaleen bi soppeeku na parce que président de la République di buur di bumi nam bëggoon a taxawee supprimer donc le poste de premier ministre changer donc règlement de l'Assemblée yi ci lu ci bëri supprimer waale ko mu dem ba malheureusement mu indiwaat ko ci diggante bi parce que effectivement amoon na idée wu def donc son dauphin mu nekk Amadou Ba nekk le premier ministre mais malheureusement parce que amoon na ay à l'époque ñu ko artu woon ko ni lii ngeen di def déclaration de politique générale au premier ministre Amadou Ba mënta nekk dans un contexte de l'Assemblée nationale parce que la loi organique de l'Assemblée nationale prévoit toute une possibilité boobu. par conséquent donte ni constitution bi moo ko wax santaane ko parce que c'est une loi constitutionnelle boo xamante ni moo ni président de la République premier ministre am na sañ-sañu ñëw à l'Assemblée dafa war a am sañ-sañu buñ ko falee rek mu def déclaration de politique générale te politique déclaration boobu pour mu am il faut que ci yoonu assemblée nationale ñu prévoir ko ci loi organique bi parce que dara mënta am ci assemblée su fekkee ne loi organique assemblée nationale donc jëlu ko en compte. loolu nag moo daan tax effectivement déclaration bi mën daan amee assemblée donc nationale mais léegi nag comme supprimer nañ li taxoon premier ministre war ko tenir à l'assemblée nationale donc bu ko fa defee l'assemblée nationale nekkatul cadre légal boo xamante ni ci premier ministre pour mu tenir fa donc def fa déclaration donc de politique générale. mais lu mu war a def la évidemment ci ni ko constitution donc santaane moo tax premier ministre bi woon na ne ci lettre bi mu tontu ci ki nga xamante ni mooy comment dirais-je Guy Marius Sagna mi ko interpellé tontu na ko ci loolu ni ko effectivement dinaa la tontu mais dama lay bëgg a xamal ni Assemblée nationale moo nekk tout cadre légal boo xamante ni sama déclaration donc de politique générale boobu mën naa ko fa defee. par conséquent nag ni ma ko constitution santé dinaa ko defee noonu waaye dinaa ko defee ci anam yi parce que déclaré lañ ko wax déclaré man nag ak ci kanamu kan ak ci ñan ci nu muy demee loolu yëpp c'est des dispositions yoo xamante ni xëy na dugguñ ci détails yooyu. alors maintenant li tax nag tey jii assemblée rawatina ñi nga xamante mooy majorité parlementaire républicain bi donc toll nañ foofu ba indi ci problème boo fi am yëpp. te waroon na ci bañ a ñàkk mooy ñàkk na xam lan mooy république fooy république lii lay indi malheureusement. alors aujourd'hui nag gis nañ fooy googu mooy di dem nañ ba jéem nañu ñoom ci ñoom ak conférence de presse bi nga xamante ni kiriku def na ko ci kaw bëgg leeral ni évidemment li ñu bëgg moo di éliminer la possibilité bi ñu jox président de la république pour mu promulguer loi bu jógee assemblée nationale. maanaam bu fekkee ne loolu la ñu bëgg maanaam loolu mooy de un c'est mënut a nekk. parce que la promulgation donc des lois loolu noonu ci constitution la l'article 43 de la constitution daf ciy ñëw wone ni c'est le président de la République qui a la prérogative donc de promulguer li tax mu koy promulguer nag non seulement daf koy def au nom donc du peuple parce que c'est le seul également qui est habilité donc à le faire. loolu su fekkoon ne tey jii da nga bëgg a supprimer lu ni mel da ngay ñëw soppiwaat l'article 43 de la constitution ba pare wëlbati ko donc jox possibilité assemblée nationale mu def ko. mais tant que l'article parce que la constitution encore une fois
débat yi ngeen fi indi woon ba indi seen bopp guuta googu mooy ñëwaat c'est la constitution qui est au-dessus de l'Assemblée nationale du point de vue parce que la constitution c'est par voie référendaire lañ koy jaarale loi référendaire nag dafa nekk loi boo xamante dafa sut loi parlementaire moo ko féete kaw parce que loolu sax moo tënk assemblée nationale ci doxalin donc mënoo jël benn loi boo xamante ne à l'assemblée pour mu am caractère constitutionnel te loolu le peuple ànduñ ci wala voté wuñ ko donc par loi référendaire référendaire par conséquent su ngeen bëggee lu mel noonu am da jaar leen ko fi ñu war a jaar proposer donc une loi boo xamante dañ def révision de la constitution pour supprimer la possibilité bi ñu jox président de la république mu mën a promulguer donc des lois bu loolu amee moom tant mieux mën na nekk mais assemblée bu ngeen voté woon loi rek ngeen loi bu ma voté rek day jàll loolu sawaay bu boobaa séparation donc de pouvoir dootul am bu boobaa effectivement le contrôle donc de la légalité constitutionnelle donc des lois yi ñu voté assemblée dootul am sens parce que c'est au président de la République d'apprécier donc la loi qui a été votée donc par l'Assemblée nationale au nom et pour le compte de l'intérêt donc général mu promulguer ko pour mu am rapidité donc d'exécution sur le territoire donc national bu fekkee ne dem na sax ba président bi am na sañ-sañu demander l'avis donc du Conseil constitutionnel sur une loi quelconque boo xamante ni voté nañ ko à l'Assemblée pour mu addu ci wala mu bañ cee addu su ko neexee également mu delloowaat ko assemblée ni leen réviser waat donc seen loi bi parce que léegi lii nekk na loo xamante ni dëpp parce que c'est le garant donc de l'ordre juridique donc au Sénégal loolu aussi mënoo leen ko dindi par conséquent la proposition donc de Abdou Mbow allant dans le sens donc de supprimer la possibilité au président de la République parce que xam nañ ñoom li ñu bëgg mënut a nekk dugg nañ ci guta mais encore dañuy gën a dugal ci bopp et par conséquent bu ñu gën di xóotal lan la ñuy indi mooy cette crise institutionnelle bi ñu jàppoon ni bi ñu doon wax ci en élection donc 2024 yi bi ñu taxalee conseil constitutionnel lu ne tam ko dëmm pour créer donc supposée crise constitutionnelle c'est en ce moment même que cette crise même aura lieu et la conséquence directe et immédiate juridiquement parlant mooy la dissolution donc de l'Assemblée nationale par le président de la République gis nga force yi ñu doon jox président Macky Sall à l'époque ni ko oui même si le conseil constitutionnel est outrepassé nangam vous avez le pouvoir donc de dissoudre le conseil constitutionnel loolu boobu moom président amu ko woon waaye cette fois-ci bu fekkee ni crise bi se révèle exact comme tel évidemment le président de la République a toutes les prérogatives de dissoudre donc l'Assemblée nationale avant donc septembre donc 2024 et par conséquent évidemment lu ngeen ci góob gar ko yéen a ko tëgg yéen a ko naan yéen a ko somb yéen a koy naan exactement c'est comme ça que ça se passe moo tax effectivement dañ ñaan yàlla du nit lépp lu waay yéene rek yéene néeg la borom a cay fanaan tey nag aujourd'hui c'est la majorité parlementaire républicaine qui aujourd'hui se retrouve encore coincée donc dos au mur parce que ñaar moo am li leen premier ministre wax jeex na su fekkee ni seen tappale yi ngeen defoon ci entre temps ba soppi règlement intérieur assemblée pour jéem a créer une possibilité bu tax ngeen mën a maa déglu en tant que déclaration de politique générale loolu mënut a nekk parce que groupuscule moo ko def te loolu c'est une haute trahison te loolu rek ça devrait être un motif pour déjà dissoudre donc l'Assemblée nationale. Alors si vous voulez que le Premier ministre vienne donc à l'Assemblée nationale alors il y a pas d'autre chose ñëw leen ci le domaine boobu le Premier ministre donc va vous répondre mënoo leen ko également le Premier ministre donc prend ses responsabilités et faire ce que donc la loi donc lui oblige donc de faire loolu rek mooy la déclaration donc de politique donc générale. nga gis ni fi mu ne nii maintenant yéenay xool crise bi ngeen doon wax crise nag yéen a ngi koy doog a am yéen a doon wax ay dissolution conseil constitutionnel ce qui était très impossible. Dissolution nag fii la mën a yombee mooy créer leen crise bi ngeen ni on vous annulez donc la déclaration de politique générale du premier ministre créer donc des crises constitutionnelles le président de la République prend ses responsabilités li ko constitution jox dissoudre donc sans cure automatiquement donc l'Assemblée nationale ngeen bokk ci yem parce que xam ngeen ni leen fi dese bëreetut waaye nag anticiper donc votre fin c'est toujours donc au grand bonheur donc du peuple bi nga xamante ni xam nañu actuellement doyal nañ ci yéen parce que lenn ci yéen amul ci loo xamante ne xaar nañ ko ci donc wala loolu laa ne woon naa ko leeral ñu xam ni aujourd'hui le régime actuel est dans ses droits c'est ce régime passé incarné par cette majorité mécanique qui aujourd'hui donc est dans l'erreur et est en train maintenant de subir les conséquences donc de ces jeux politico-politiciens yi mu doon def donc dans le passé